Mesdames et messieurs, nous allons écouter le message de bienvenue de Madame Ngonedo, PCA de la SODAV. Bienvenue que nous remarquons. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf yàlla suñu borom li nga xam ne moo ñu mayaat tey jii ñu ñëw pour la deuxième année jàkkaarloo ak yéen pour ngir mën leen jox liggéey bi nga xam ne que ne moom lañ leen defal daaw. Donc mu am mbégte recevoir leen fii ci Sorano mu nekk une salle mythique boo xam ne que ne artistes yu bari xam nañ ko bu baax. Donc daaw bi ñu réunir fële au niveau du CICES mu am présence bu am solo bu ayant droit yi ren aussi ñu rafetlu ayant droit yi nga xam ne que ne dañ fi teew di leen sargal parce que di leen firndelaat rek ne que ne encore une fois suñu engagement liggéey ngir seen kër gi soxaliku ndax ngir artistes yëpp gis ci seen bopp. Donc aujourd'hui dañu daje ngir ñu wan leen suñu liggéey bi nga xam ne que ne moom la ñu liggéey en 2018 comme bu ma koy fàttali rek année 2018 bi ñuy dañee en 2017 ci assemblée générale bu daaw bi le 28 juin 2017 dafa amoon ay mbir yoo xam ne que ne da ngeen ñu ko joxoon comme ay objectifs yoo xam ne que ne dañ ko waroon a atteindre pour que année bi bu ñëwee ñu mën leen ko firndeel. Donc ci biir assemblée générale ordinaire boobu mu am approbation par l'assemblée générale des rapports financiers ak du rapport financier ak rapport d'activité yi assemblée rafetlu liggéey bi ñu liggéey en 2017 ñu nangu liggéey bi aussi bi ñu liggéey en 2017 ñu rafetlu aussi commissaire au compte bi rafetlu liggéeyu SODAV ci rapport financier bi ñu approuvé ko ñu adopté aussi règlement général daaw bu SODAV ñu approuvé ko ci biir assemblée boobu ñu nommé aussi commissaire au compte bi firndeel que ni moom mooy commissaire au compte bu SODAV ñu cabinet fiduciaire ñu aussi fixé ay taux de retenue mooy frais de gestion yu 35% ak fonds social bu 8,9%. Donc ci biir assemblée boobu it ñu def assemblée générale extraordinaire bi nga xam ne que ni moom moo permettre conseil d'administration bi nga xam ne que ni man maa ko jiite ñu reconduire leen pour 3 ans. Donc année bi ñu commencé bu mu nekk ak exercice 2018 moom moo nekk première année wu existence su conseil d'administration bi. Donc ñu rafetlu loolu ñu bëggoon ñëw ci loolu ba pare balaa ma remercier ñi nga xam ne que ni ñoom laay bokkal liggéey bi. Donc encore une fois maa ngi leen di remercier le fait que ngeen déplacé wu ñëw ñu pour ñu jébbal leen suñu liggéey balaa boobu damay remercier ministère de la culture de par le directeur des arts Abdoulaye Koundoul bi nga xam ne que ni moom SODAV ak moom dafa am histoire parce que depuis comité de pilotage bi état bi monté woon pour ñu def loi bi moom ku ci yëngu amu ci woon yëngu bu mag la pour comprendre SODAV la pour comprendre li SODAV njëriñ li SODAV amal artistes yi ku ci jàpp bu baax la ndaxte c'est le président de la commission rémunération équitable moom mooy droit bi nga xam ne que ni benn droit la ci droit voisin yi nga xam ne que ni moom mooy permettre artistes interprètes yi ak producteurs yi ñu mën a jot seen droit. Donc gannaaw loolu ma remercier administrateur bi nga xam ne que ni ñoom laa bokkal liggéey bi ils sont au nombre de 36 liggéey bi metti lool ma ñaan ngeen tàcc leen ñu tàcc seen bopp. liggéey bi metti lool ñu sànq maa ngi dégg tàppay sax naan que ni bàyyi naa lépp mais ñoom tamit dañoo bàyyi lépp ma seede ko ñu topp sama gannaaw jàpp ci liggéey bi pour liggéey bi mucc ayib. Donc conseil d'administration boobu nga xam ne que ni moom laa jiite ñu rafetlu également liggéey bi nga xam ne que ni moom la directeur gérant bi def Ali Bathily bi nga xam ne que ni moom la ñu óolu depuis maintenant 2 ans ñu teg ko jox ko bopp SODAV ñu koy defal wax ko dëgg yàlla dégg ndigalu conseil d'administration bi
nga xam ne ni que ni bi ñu jëlee ay résolution daf koy respecté fa dëgg yàlla mu def liggéey bu mucc ayib ànd ak personnel bi nga xam ne ni que ni ñun dal leen fi fekk ñu reconduire leen ñoom ex-BSDA la nekkoon mais ñu reconduire leen ñu ñëw ci SODAV ñu def ñun ñëpp liggéey bi mucc ayib moo vraiment profité ci occasion bi pour remercier leen pour engagement bi remercier leen aussi pour liggéey bi nga xam ne que ni dafa mucc ayib. donc pour revenir si un peu si conseil d'administration bi dafa nekk conseil boo xam ne que ne dafay réunir chaque 2 mois donc ci atum 2018 bi réunir nañu juróomi yoon ci juróomi yoon yooyu ñu am ay disons ay résolution yoo xam ne que ne jël nañ ko toujours mooy yi nga xam ne que ne jël nañ ko rek ci assemblée générale daaw bi moom mooy demander à ce que directeur gérant bi ñu fexe tout ba yokk perception yi fexe tout aussi ba yokk nu mu tuddati répartition yi ñu fexe aussi ba baral liggéey bi nga xam ne que ni moom mooy exploitation rapide du droit voisin moom mooy droit wu copie privée la rémunération équitable reprographie ak sans oublier le droit de suite ñaari commission yooyu nag dafa am comme ñu nga xam ne que ni dafa am solo loo xam dañ ko war a souligner mooy commission copie privée ak commission rémunération équitable waa ministère de la culture ñoom ñooy diriger commission boobu donc liggéey bi mi ngi avancé bu baax bu ci kanamee xam naa Ali Bathily bi dina ci ñëw bu baax ak président commission rémunération équitable aussi moom dina am chance yu wax liggéeyam fan la toll. donc conseil d'administration bi 5 sessions ordinaires yooyu mu def ci biir année bi tax na ba nga xam ne que ne feeñal na teg nañu ay charte yoo xam ne que ne pour ñu dund suñu liggéey mucc ay ñu teg benn stratégie pour def ci xarala yu bees yi ba nga xam ne que ne communication bi dina mën a daw entre société bi ak ñi nga xam ne ñooy ayant droit yi ak bépp partenaire rek boo xam ne que ne da koy liggéeyee ak utilisateurs yi def nañu aussi révision comptable yi parce que dañu am benn cabinet d'expertise comptable boo xam ne que ne moom la ñuy liggéeyal depuis SODAV nekkee buy def liggéey bi mucc ayib également. donc ñu def aussi également xoolaat suñu redressement fiscal bi il faut rappeler que le redressement fiscal bi ñun ñu ngi ko hérité du BSDA donc ñu góorgóorlu ci bu baax bu ci kanamee aussi également Aliou Bathily dina ci dellu si ñu aussi mooy bébét bi nga xam ne dañ ko amoon daaw ñu wan leen ko bi nga xam ne que ni moom mooy construction wu immeuble SODAV bi donc ba tey jii nii ñu ngi ciy dox di xaar fond président de la république pour mën a jëmmal kër googu nga xam ne que ni pour ñun dafa war a nekk kër gu rafet kër gu taaru boo xam ne dina mën a accueillir artistes yi également dina mën a tax ba nga xam ne que ni niveau de performance bi ñu bëgg ci employé dinañ ko mën a am pour ñu mën a atteindre suñu ay objectifs ci ni ñu gën a gaawee. bu weesoo liggéeyu conseil d'administration bi liggéey bi nga xam ne aussi dafa am solo nga xam ne que ne dafa am benn kuréel bu nekk ci biir conseil d'administration bu ñu woowee comité directeur boo xam ne que ni madame Sophie Cissé réalisatrice moom moo ko dirigé dañuy def liggéey bu mucc ayib parce que ñooñu ci texte yi dafa chaque 15 jours dañu war a réunir pour xool ñun ñooy def diggante conseil d'administration bi ak direction gérante bi pour xool li conseil d'administration bi teg comme décision comme résolution ndax direction gérante bi ñu ngi koy dawal xool aussi saytu xaalisu artistes yi nag ñu ngi jaar ci yoon am jaarul yoon donc ñoom tamit ñu def liggéey bu mucc ay commission bu comité boobu képp koo xam ne que ni collège bu nekk ci conseil d'administration bi rek am nga représentant ci biir comité boobu ñu def liggéey boo xam ne que ni liggéey bu mucc ayib la également moom moo ñu permettre aussi ñu atteindre objectif yooyu donc li ma bëggoon daaneel avant may dem ci yeneen sujet yi mooy par rapport ak commission ak percée wu numérique bi boo xoolee ci suñu liggéey boo xoolee depuis quelques années même boo saytoo ci àdduna bi yëpp da nga gis ne que ni les droits numériques dafa am jël pàcc bu am solo ci li ñuy woowee société de gestion collective yi les droits yi ñuy récupérer boo xoolee ci SODAV tey jii droit numérique yi représenté na plus de 53% de nos perceptions donc loolu mu am percée boo xam ne que ne dafa extraordinaire te at yi muy dem rek droit numérique boobu di gën a avancé yeneen droit yi di gën a tuuti donc c'est l'occasion pour demander aux artistes ñi nga xam ne que ne dugguñu ci numérique bi ñu jéem a commencé dugg ci numérique bi parce que am na ñoo xam ne que ne féex nañ ci bu baax a baax a baax li beneen point bi aussi bi nga xam ne que ne dafa am solo moom mooy reconnaissance du droit exclusif des artistes yi nga xam ne dañu yëngatu ci art visuel
graphique plastique mooy ñi nga xam ne que ni maanaam ñoom dañuy peinture rek ñooñu nga xam ne que dañuy def mbir yu mel noonu ñooñu aussi fàttewuñu leen benn yoon ci mbir mi parce que ren sax na doon commencé ñoom tey di leen jox ay répartition parce que hôtel yi nga xam ne dañ fay dem di fa jël ay perception wala restaurant yi ñoom tamit dañuy exposer ay œuvres d'art donc ñooñu fi mu nekk ni ñoom ñëpp ñu ngi reprendre seen contrat yi pour que nga xam ne ni que ni droit wu artistes yooyu yëngatu ci art visuel dañ leen di mën a kii ni ñu koy fayee beneen mbir mi moom mooy que ni par rapport ak la communication dans le fonctionnement de la SODAV tout à l'heure du directeur des arts pare Alaaji Man dina def benn exposé par rapport ak jéego yi nga xam ne ni que def nañ ko pour gën a mën a rataxal suñu liggéey gën ko mën a fësal par rapport ak xarala yu bees yi donc beneen mbir bi nga xam ne ni que ni neex nañu trop moom mooy l'installation des commissions ad hoc ci région bi ñoom ñëpp tey jii teew nañ fi tey loolu mu nekkoon vraiment benn souhait yu conseil d'administration bi pour mu am relais parce que des fois dañuy jaawale que ni SODAV Dakar kese la yem SODAV dafay gérer artistes Sénégal yëpp donc du yemul rek Dakar donc région yi pour ñu à la limite boo xoolee sax boo génnee Dakar région yi boo leen boole ñun ñoo ëpp Dakar donc ñun on s'est dit que ni il faut que au niveau des régions dañuy mettre en place ay commission yoo xam ne que dañuy nekk relais wu conseil d'administration bi bépp liggéey boo xam ne que ni conseil d'administration bi dina ko def wala SODAV bëgg na ko jàllale rek ci artistes région yi ñoom ñu def ko ñu def tournée dëkk bu nekk di dem installer fa benn commission ad hoc commission ad hoc yooyu nag mu refléter un peu conseil d'administration bi parce que catégorie de droit bu nekk am nga fa benn représentant ñu ubbi leen ku ci nekk benn groupe WhatsApp et que liggéey bi mi ngi dox bu baax ñu rafetlu ko donc il suit depuis lors évolution yi ñi nga xam même tous les problèmes qui se sont passés ci dernièrement ñoom tamit joué nañ ci rôle bi am solo ñu ñëw également si carte de membre numérisée xam nga depuis daaw ñu ngi leen doon wax ne que ni carte de membre bi dañ koy def am na sax benn moment boo xamoon ni dañu waxoon ne que ni tey ñu koo commandé Sénégal mais on s'est dit que ni suñ ko commandé it dañuy continuer di ko commandé rek ba bien qu'on essaye d'acheter benn machine boo xam ne ni que ni dinañu mën a defal suñu carte bopp machine boobu yàlla def na ne que ni jënd nañ ko mu egsi si jàmm donc am na ay prototype bu carte yoo xam ne que ni defal nañ ko sax dinañ leen ko jébbal ngeen xool ko nga xam ne que ni seen carte bi ngeen ko mën a jot tout peu xam naa ne certainement fii ak mois de juillet wala mois de soobee suñu borom par rapport ak subvention président de la République bi dama ko bëgg profiter ci comment ça s'appelle fi ma taxaw ni remercier d'abord monsieur le président de la République du fait que mu accepté jox ñu nangul ñu ne que ni dina jàppale SODAV à travers une subvention boo xam ne que ni au départ c'était de 3 milliards subvention boobu noonu chaque année daf ñu jox 1 milliard mu fay boru RTS bi fay boru Fesman bi ñoo xam ne que ni boo leen boole ñoom ñaar 400 millions mu nekk normalement 3 milliards 400 millions chaque année ñu waroon jot 1 milliard première année bi ñu toftal ci 400 millions donc loolu je pense que ni le représentant du ministre de la culture moom mën na ci dellu si boppam donc je pense que ni cet argent là a fait l'objet de beaucoup de bruit ci Sénégal fan yii donc pour firndelaat rek ñu xaalis boobu jotuñu ko te it bés bu ñu ko jotoon nit c'est pas pour ñu séddale ko artistes yi parce que SODAV il faut que ñu rappeler que ni SODAV c'est une société qui distribue des droits c'est pas une société qui distribue des subventions parce que subvention yooyu état bi bu koy jox ci artiste dafay jaarale ci ay kii yu mu teg yoo xam ne ni que ni ay direction des arts am na yu mu si dirigé sax yoo xam ne ni que ni ay commission la artistes yi ki nga xam ne ni que ni am nga ci dossier nga dem déposer ko ñoom ñu xam naka la ñuy distribuer xaalis boobu donc je pense que fonds FOPICA bi ñu ngi fi fonds culture urbaine bi ñu ngi fi am na beneen fonds boo xam ne ni que ni sax ñu ngi ci biir kii bi nu mu tuddati ñu ngi ci biir fonds yooyu nga xam ne ni peut-être lépp lañ ci defal ku ci nekk mën na ci dem donc loolu mu nekk mbir moo xam ne ni que ni après dinañ ko gën a leeral dinañ leen leeral aussi ci milliard boobu bés buñ ko jotee soobee suñu borom liñ ci nam ma def ngeen gis ko su soobee yàlla donc maa ngi sama wax bi ko ma xaw ko gàttal tuuti pour que ñu mën a def occasion aussi directeur des arts bi nga xam ne dafa am ay yitte yu mu war a dem doxee ñu profité waat ci occasion bi encore une fois rek di réitérer pour wax ne que ni SODAV yéen ñee na ko moom yéen ñee ñu fi teg ñu teg ñu fi seen suñu bopp
dañu dem assemblée générale constitutive ñu demandé kan moo bëgg ko bokk ci conseil d'administration bi ñi fi nekk ni nekk parmi les gens ñi nga xam ne dañu yëkkati woon seen loxo pour ne dañu bëgg bokk ñu def ay vote collège bu nekk voté ñi nga xam ne ñoo ci ëpp les points ñooñu ñoo nekk ci conseil d'administration bi ñu fal leen ñooñu noonu bu ñu dajaloo nag ci ñooñu noonu seen biir ñoom la ñuy tànn président conseil d'administration bi SODAV bi ñu koy njëkk tànn président conseil d'administration Angèle Diaba ma li nga xam ne ni que ne fan yii yëpp sargal na Sénégal ndax film boobu mu def air de Cora moom moo njëkk jiite conseil d'administration bi ñii ay liggéeyam mu jàpp ko bu baax nga xam ne ni que ne mënu woon a continuer man ma remplacer ko par vote boo xam ne ni que ne en présence d'huissier donc liggéey bi nga xam ne ni que ne dañ koy def fii SODAV liggéey bu mucc ayib la liggéey la boo xam ne ni que ni liggéey bu leer la parce que liy firndeel ne liggéey bu leer la bu doon liggéey bu lëndëm ne duñu am sañ-sañu di leen woo ne leen ñëw leen taxaw ñu wan leen li ñu liggéey je pense que kuy def lu lëndëm du def loolu donc ma bëggal leen rek ñaan que ni kër gi da ngeen ci war a jàpp parce que il faut pas oublier que ne BSDA bi mu fi nekkee depuis 1972 dafay doon gérer droit d'auteur dafa doon gérer droit d'auteur auteurs yi rek la doon fay moi la dernière fois bi may def interview nee naa artistes interprètes yi ak producteurs yi woor nañu pendant 46 ans donc il faut que nag ñu dog boobu ci droit voisin yi lañ koy mën a am te loolu c'est hyper important yéen ñi nga xam ne nekk ni da ngeen nekk ay bénéficiaires des droits voisins ñu nekk artistes interprètes yi ak producteurs yi il faut que ngeen taxaw aussi ñu ci kër googu ñu mën a continuer ci jàmm parce que booy xool artiste interprète yi ñoo foofu ndaal auteur yi parce que boo xoolee artiste interprète yi am na comédiens yi pour man comédiens yi c'est la corporation la plus représentative au Sénégal ndax ñu mu demee la ay troupe théâtrale la donc aujourd'hui donc c'est important que kër gi aussi ñu aar ko aar boo xam ne ni que ni dafay am solo et également kër boo ko moomee doo for ay information ci mbedd mi da ngay dem fa nga xamee ne que ni war nga jël la vraie information nga dem foofu nga xool parce que SODAV maison de verre SODAV lépp loo xam ne da nga ko soxla en matière d'information et disons de loo xam ne dafay mën a nga gindi ko ci sa liggéey boo demee SODAV dañ la koy jox lenn rek la ñu mënul mooy ñëw ne la que ne diw lii lay fayeeku loolu moom mënuñu ko mais lépp loo leen soxla Ali Battali nii ñuy toog fii sax boo leen bëggee xam salaire bi muy sax fayeeku boo leen demee SODAV am ngeen droit wu xam ko donc loolu mu nekk lu leer mais sargal encore une fois le conseil d'administration parce que liggéey bi metti na ñun amuñ ci dara ba dara booloo jeex conseil d'administration bi ñu commencé amee jeton de présence moom mooy bi nga xamee ne que ni assemblée générale bi daje nañu le 28 juin bi passé ñu nangul ñu ne que ni mën nañ leen jox tuuti loo xam ne mën nañu pass parce que daan nañ dem sax ba nga xam ne que ni conseil bi daanu woon bari nit parce que pass yi métti na ndax métier bi dafa métti Angèle nii may wax moom xam na ci dara ndaxte yàgg na lamb poosam di def pour dimbali ci loolu ma kak ci doon jàppale donc mu nekk loo xam ne que ni dafa leer man ni taxaw di wax ak yéen man amul benn loo xam ne que ni SODAV dina ma ko jox en terme de lu ñu tuddati ndàmpaayu président conseil d'administration Sénégal lañ dëkk da ngeen dégg président conseil d'administration société yi ba leen dégg ay millions et des millions la ñuy fayee man je n'ai que le carburant qui est de nu mu tuddati 40 litres par semaine 4 fois 4 ça fait 16 ça fait 160 litres parce que c'est moi que amoon naa droit wu 300 litres man maa ne bugguma ko jëluma ko salaire amuma ko donc c'est mon engagement sama kii yu bopp la loolu man maa ko defal sama bopp parce que xam naa li tax ma defal ko sama bopp donc bés bu ñu demee nag ba Sonatel kii ñu dëkk SODAV toll nii Sonatel nga xam ne loolu milliards yi dugg na xaalis ñëpp feex nañu bu boobaa nag peut-être du ma nekk président conseil d'administration mais keneen ku fi mën ci nekk rek dina war a mën a jël paaram boobu donc loolu moom mooy ci bu leer mu nekk wax bu leer bu clair je pense que on a eu à débattre de ce point-là longuement et que c'est très clair encore une fois ma leen di feddali suñu kóllëre di leen wax ni que ni ñun fii yéen rek la ñuy liggéey ñun yéen rek lañ bàyyi nañu yëpp bàyyi nañu suñu njaboot yi bàyyi nañu suñu liggéeyukaay parce que ñu fi toog ñu ay chef d'entreprise lañu ñu fi ne yëpp ay nit ñu xam lañu ñu siiw lañu ay chef d'entreprise lañu dañuy bàyyi seen liggéey ñoo di toog duñu am ci SODAV dara ba dara booloo jeex
ba pare nu mu tuddati bëgg SODAV pour que SODAV jëm kanam immeuble boobu ñuy wax ne nag ne dañ koo loué it dama bëgg profiter rek loué wuñu immeuble ñun xam naa ne ab appartement su ndaw la ñu jël ci benn immeuble boo xam ne que ne mi ngi nekk cité Keur Gorgui parce que SODAV boo demee ci biir fi ngeen yéen ñëpp xam ngeen ko boo leen demee SODAV di ngeen gis nañu que ni agent yi ci ay conditions yu extrêmement difficile la ñuy liggéey ñu ci bari sax dama am feebar man am nañ ci bari ñoo xam ne xam naa leen liggéey ba ñuy liggéey SODAV ak xataayu kii bi kayit ya fa nekk ak humidité bi fa nekk moom moo tax ñu ci bari dañu am feebar donc je pense que ne aussi ñu duñu jël ay doomu jàmbur di leen teg dans de mauvaises conditions aujourd'hui bi ñu ñëw SODAV dañ fa fekk 42 millions si aujourd'hui on parle de 800 et quelques millions quand même on doit mettre dans les gens dans de bonnes conditions de travail donc maa ngi jeexalee rek ne leen que ne vous nous aviez fixé un objectif l'année dernière de 800 millions donc maa ngi leen di bàttali dina fi ñëw tey maa ngi rafetlu liggéeyu agent yi liggéeyu directeur bi pour wax leen ne que ne chiffre boobu dépassé nañ ko te chiffre boobu dañ ko dépassé sans pour autant que ñu jot xaalisu SACEM dafa nekkoon pàcc xaalis boo xam ne dafa am solo ndaxte artistes yu bari fa la ñuy fayeeku SACEM dafa bloqué xaalisu SODAV depuis ñun bi ñuy remplacer BSDA parce que dafa ne contrat bi il faut que ñu changer ko contrat boobu ñuy changer ñoom dañu doxañoon Canal Horizon ci biir ñuy xeex parce que société de gestion collective africaine yi dañu xeex pour récupérer jëm mën a jëlaat seen dignité parce que mënuñu nekk Afrique Canal Horizon nekk fi di diffuser africain yi di ko seetaan di fay ay décodeur ñu ne SACEM moo ñu récupérer seen droit donc loolu société de gestion collective bi xaar ci xeex si ba Côte d'Ivoire am ci ndam lu rëy boo xam ne Afrique yëpp xam na ko SODAV aussi ñu nekk ci kii Canal ñu rencontré leen kooku dëgg yàlla ak seen directeur Sébastien ñu accepté signer directement un contrat entre la SODAV et Canal Horizon et loolu c'est excellent pour l'audiovisuel c'est excellent pour l'audiovisuel donc SACEM droit yooyu tey jii bu ñëwoon peut-être c'est des centaines de millions peut-être mënoon nañu dépasser sax le milliard mais incha allah contrat bi dinañ ko signer ren te buñ ko paree rek ñoom dinañu virer li nga xam ne dañu ko amee yëpp maa leen di gërëm di leen sant encore une fois wax bi gudd na merci madame